maa ngi ni siyaar ko si nekk ma dala jox sa wàcc waay man day maa ngi gis kooku noonu Binta Diallo xaw ma mooy ki ñu defoon si frigo bi mu ngi woote wallu de mu ngi woote wallu de mu ngi woote wallu de xanaa ñu jàppale ko rek te yàlla tax mu ngi naan un waa kër Sonko nañ ko jox bracelet am na njëriñ am na ña si àndul de ñu ne bracelet yi duñ ko jox màgget ak xawma lan am na daal nañ ko waxee yàlla baax na yàlla baax na comme te ndeysaan yàlla da koy doog a yee ma ne ko yàlla da koy doog a yee waaye nañu ko dee rek nañu ko dem jàppale rek abonné si moom yàlla daal moo mën rek Sonko rawaanam daa fiir mu sell mi rawaanam daa fiir baa ko toroxalee nii wala yàlla dénk la kàddu nga la wax si moom nii rek ay bés balaa fay du la yërëm nag xam naa loolu moo dal Binta Diallo daal xool ay Sidi Diop Fall rek wax si Sonko tax mu ñàkk place yow tamit wax si Sonko bala dal si ginnaaw journaliste yi kaa jàppale moo tax nga ñàkk place Sonko du nit de ñun toog leen foog Ousmane Sonko dara nit moom yow faa nekk buy laa ilaaha illallah yéen xamu leen sax wallaay xamu leen la bari benn xamoon la bari benn xamoon Ousmane mii mu sell mii di ngeen lem seen génn toog si barke alxuraan billaay wallaay talaay waa Binta Diallo bonne chance na ko bonne chance